Serigne Mame Sidi Bali maa ngi lay ziar waaye aji mu ni mu Seydi Hamza mu Alaji Sidi Maxtaar maa ngi lay ziar ana ñu bëgg yàlla def leen la ilaha illallah Papa Abdourahmane mu Serigne Mouhamed Moon Adama la ilaha illallah la ilaha illallah la رب الملائكة والروح لا إله إلا
لام لام ألف لام لام ألف لام لام ألف لام لام ألف لام لام الله نور السماوات والأرض والإسلام لامها لله ما في السماوات وما في الأرض والإسلام لامها له الملك وله الحمد لله سيدنا محمد رسول الله يا سيدنا جاي شيخ الله جاي ñoo bak jàkk jàngandoo ci kër Cheikh Bekay Samake man moom ak ñoom Sumba ak Yacine Dieng mooy yaayu oustaz Sidi Lamine Cissé mi toogoon di fi wallahi ak Fatma Moussa papa ak Amou fàttewuma ci kenn yàlla yàlla dolli seen jàmm ci darajay Rasulullah ñuy sumay jigéen nag ak Fatiha ay baabu mi maa la ko wax soxna mi kon leen doy ñu ngi lay ziar kii may waay ku ko bëgg da ngay dem àjjana ku ko yaakaar da ngay dem àjjana kenn baal ma de lii laa mel soxna Ayda Mbaye sama yaay yaayu Bekay Mbaye sama seex yal na yàlla dolli sa jàmm ku ko roy dem àjjana Sidina Muhammad ku ko tantal dem àjjana yéen waa kër maam Sidi Maxtaar yéen a tantal Sidina Muhammad waaye nag ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araam na sa man de moom la tuddee sama taaw ana yaayu Muhammad ana baayu Muhammad ana ñu ko bëgg a tuddee doom xanaa yëgu leen ni bu ñuy tagg yoon ku jóg taxaw dangay
مستوى فذلك البر ابن البر بل ابر ابن الابرار موي مختار شبو نبي موي مختار واي موي مامي مختار dafa am naar bu ñuy wax Maxtaar wul Dubuuna mooy maam mi Faati yaay Baabu ndax mooy maam yi Serigne Bekkaay Baabu Serigne bi yéen ñi jàng xam ngeen ni Ibnu Malik ma nga dëkk ci Andalus moom moo taalif Alfiya def ko ci grammaire ñu koy wax Alfiya Ibnu Malik balaa ngaa jàng juróomi téeméeri way nga am sa agrégation en grammaire Moxtaar wul Dubuuna daal ni doyal ñu ne ko looy def mu ne damay taalif ñaari junni poème dolli ko ci ñu tuddee ko Ixmiraar ibnu Buun Fati kookoy maamam moo tax Serigne Mouhamad Bouna ba mu wéy maamam daal di woy juróom daal di ko ahda ilayya al-fata al-jankiyu baabu Bekkaay matiqatan min badi'in misla marjaan yaa ayyuhal janki Bekkaay way nga Sidi Bekkaay na yàlla barkeel la barkeel Cheikhu Jeylaan parce que bu gudd la bu demee ba ca kanam ma ngi ko cay digal fa zaaka waanul jawaabi tontu laa ngi di ñëw xamal ko yam koy xamal xayrul umuuri diggante yi gën ci yëpp affaire bul nooy ni wëtteen te bul wekkat nit gaani li ma bëgg a wax Moxtaar wul Dubuun xam-xam ba bari mu gis Cheikh Sidi Maxtaar mu yaru lool mu bëgg ñu xam li nekk ci dënnam mu ñëw fekk ko rek gëtën ko Cheikh bi am lu muy wax rek mu daal ni ko man gisewu ma ko noonu ci diggante charia dégg naa sëriñ bi di ko waxtaane ak xaqiqa Cheikh nag ci koy kunte gi daal di koy yëngal waaye li ma bëgg a wax foofu mooy li seen maam tudd Seydul Muxtaar loolu moo daw suma yaram bi mu ko defee nag benn xaritam ñëw daal ni ko man Cheikh Sidi Mokhtar mooy sama sëriñ li ngay def loo ci jublu mu ni xanaa bëgg lu yëngal ko ba li nekk ci dënnam génn Cheikh daal di taalif téere yamu ci mu bind poème yamu ci muy xamle baat bi mënuma ci jaar sax ndax soo ko firee ci luuga mu mel ni da nga manqué respect mag waaye niveau Cheikh Sidi Mokhtar du suma niveau humma kadhalika wajaba takdhiba fulaan moo gën a نعم وجب تكذيب فلان لأنه علم بالشريعة ولم يحلم الحقيقة فالحقيقة عنوان الشريعة شغالنا خمتير ابن مكتوب جزوة الأنوار في زبد عن مناسب أولياء الله جزوة الأنوار اللي نيوك مات ولا اللي نيوك لير اللي نيوك ني كونتر نيت يالا ndeysaan ñu baal ma ah mi ngi bëgg a yàgg nag loolu nag ci ma ko jàngal mi ngi tudd góor gi Mambu Gam affaire yal na de demoon nañu maag moom Fatick lu yoon sori doo yëg Fatick fu masala jeexee mu teg maa ko wax wallahi Cheikh daal di bind daal ya ayyuha al-mutaghalli ghayra shimatihi ahsin fa laysa wujudul ayni kal athar yow mi woote lu nekkul ci yow gàttal loolu waay xamal ne lu ñu teg bët ñu roobul ak njeexital laysa al xabar kal muayyan tey bisu maam Sidi Mokhtar la moo tax ma wax ci lii mu daal di tudd nag mbaam ñu defee ni mbaam lay wax ndeke kee mi ngi ko way ci baaru rajas ximaaru shaal Cheikh daal di koy tontu ci baaru basit mu ne ko haadi mayaajinun taarifuuna xilfatiha ximaaruka al ahwari al mahdulu du tuburi jërëjëf ndeysaan kii suma mag la bokkoon benn nekk man moom Sidi Maxtaar Fall Modou Fall Fakar Alaji Njogu Fall boobu du tey de wallahi daayira bi ñoo ko sos lu wér
waaye yedde bi rek moo ma neex waa ji ñëw fekk Muxtaar wal Dubon daal ni ko in ibna buuna lahu sirrun wa anwaaru mu ni ko wa cheikhina sayyidil muxtaaru bu fekkente ni ibnu buun dafa am sekkere wala mu am leer na nga xam ni ñun sunu sëriñ moom mooy sangu yi فأين هنكي اسكي دنگا in bi moo la permettre ma firee ko sang Muxtaar lu muy firi tamit dégg nga li mu wax in ibna buuna lahu sirrun wa anwaaru wa cheikhina sayyidil muxtaaru Muxtaar daal di ñëw tuub ci suba sa la ñëw tuub lépp xaju fi te Pape Samb moo leen war a gàmmul man damay uppi dama bëgg ngeen may ma ñu julli ci yonent bi bu nu ko defee ma way maam Sidi Maxtaar ak njabootam juróomi minute Pape Samb ñëw bégal leen xam naa da ngeen di fanaan sax waaw gàmmu moom ubbi na ba noppi te dootul tey maa la ko wax lu jot yomb seen maam nag yàlla dogaloon mu nekk ku teey wallaay xam nga kañ la gane àddina 1895 xam nga kañ la génn àddina 1953 bi mu génn àddina sama yaay ci la gane àddina man Cheikh Abdourahmane moo ko dugal fii ci ndigalu Cheikh Sidi Lamine kon azar amul albuy jërëjëf Ndiaye dégg nga sëriñ bi taalibe bi ñëw na jóge ci sëriñ ci ndigalu Cheikh Baye Sidi Maxtaar nee na li mu yëg ñi ngi fii ren nee na am naa ndigal pour wax ni bu déwénee gàmmu gi dañ koy génnee ana waa kër maam Sidi Maxtaar sa xool leen waaw muy samedi bi njëkk bi ci topp ci tamxarit mango samedi tamxarit bi ci njëkk ba ca topp rek dañuy génne gàmmu maa la ko wax kon nag dama bëgg ñu naan sallu ala Mustafa ya kullaman sami'a soxna Penda maa ngi lay jaar yàlla soxna maa ngi lay jaar mu bëgg Rasulullah maa la ko ala soppe yonent bi def leen sallu ala Mustafa يا كل
yonent bi dañuy xaaj way wi su ma nee sallu ala Mustafa ngeen di yaa kulla man sami'a d'accord ngeen sallu ala Mustafa sallu ala Mustafa حرف التوكيد من زين العابدين def ma yeew yàlla yàlla taxaw moo tax looy wax xamoo ko son noppi kenn du ko xam billahi la ilaha illa hu ana ñu bëgg rasulullah nii rek boo julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon waaye ana ñu bëgg rasulullah def leen nga julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon kooku sama rek la sama soppe di wax ma bëre Chérif waaye nee na man nu ma mel Cheikh Bou Sidi Makhtar moo tax mu ni man nu ma mel Cheikh Bou Sidi Makhtar moo tax gis nga yàlla mooy maye nga julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon bu yàlla julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram abala sa yàqul parce que man lay daale dafa am lu ma ci signé ak borom yàlla nañu ko yàlla fayal bu ngeen xoolee wax naa ci parcours am te yoon wi ma ko signé noonu lay jaar bu may ziar way juróom bu may ziar turandoo ana waa kër Maam Sidi Makhtar Zeyn kunta si mam di fekkaay gis nga fa lay ñëw dama bëggoon a jiital baay teg ci doom wala ma jiital doom teg ci baay kon ana soppe Cheikh Bou Sidi Makhtar ñii nag mais kon fan lay jëm bàyyi rek Pape Samb mooy àggale waaye soose moom bu ngeen ko bëgg sama taan bintu maa ngi koy ziar ko sama papa di moom la Cheikh Bounama Seydou boo ñëwee di nga dugg ci Cheikh Bounama Seydou door a ñëw ci Maam Sidi Makhtar bu ñu demee Casamance dañu naan Allahu la ilaha moro be kunta la ilaha Allahu la ilaha moro be kunta way sunu soxna yàlla sam la ilaha Allahu la ilaha moro be kunta Kirabata makale kabeta la Madina Allahu la ilaha morbe kunta la ilaha Allahu la ilaha morbe kunta ala sayyidi la ilaha morbe kunta
Okay, wali ma test sama soxna yow it maa ngi lay ziar gis nga ko ko fa ko tañu yàlla yàlla doy wali ma test yàlla yàlla sa Fatou maa ngi leen di ziar di kontaan ci bay bi la Allahu la ilaha illa huwa maro kunta kunna bi ko Allahu la ilaha kunta kunna beneen yoon ma àggale ko ne xëy na baaxal na man Seex Sidi Maxtaar te ku sopp Seex Sidi Maxtaar borom bis bi defal ni Yàlla rahman ci Maxtaar maay Maxtaar alhamdulillah maa ngi sant Yàlla rahman di julli sama Mami astu kunuta def leen ni ñu bëgg Cheikh Sidi Maxtaar ci at yu néew tàmbali def ay kaa am cosaan ci gaa yi xeetoo ci Maxtaar alhamdulillah maa ngi sant Yàlla ñu li sol Maxtaar ana waa këram ana waa Cheikh Sidi Maxtaar
góor ñi jóg leen maa leen ko ñaan ci seen maama ko def góor ñi jóg leen mani ana waa këram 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 jóg leen ma maam gi seen maam ana waa këram seen maam la fayoon geer ana waa këram ana waa këram ana waa këram seen maam la fayoon geer ana waa këram ana waa këram ana waa këram seen maam la fayoon geer ba ana waa këram góor ñi jaayu leen jigéen ñi sar xol leen ana waa këram ana waa këram seen maam la fayoon geer ba ana waa këram tubaab yi jaaxle bay yuuxu nan ko moom takk ci leen digal seet seede ma jaare alhamdulillah di sant yàlla loolu dëgg la kawam bu góor Serigne Ahmed la tuddu daa teel a dem jaatam bu góor Serigne Amdi Sidi ma jaare alhamdulillah di sant yàlla gëlyaani wul dara waajura moom mooy wasila tuddee na ko ñaari turandoo ñaama am leere alhamdulillah di sant yàlla Cheikh Bou Sidi Makhtar mu soxna am ta mooy kadama yareel ba Cheikh Bou mu mamma jooli de foore alhamdulillah di sant yàlla Cheikh Bou Sidi Makhtar mu soxna am ta mooy kadama yareel ba Cheikh Bou mu mamma jooli de foore alhamdulillah di sant yàlla am na ci doomam ju mas daanu ci fonde mooy ba mu reete naan bu leen ji may Sidi Makhtar alhamdulillah di sant yàlla ñu génne ko mu naaw jël leen jàppe moom bu may xool lay du ngeen ko gaaj may Sidi Makhtar alhamdulillah yaa may joo ko am na sax njaboot mooy soxna benn mu am sa Sidi Makhtar alhamdulillah yaa ngi sant yàlla xalifa bi moo gore Cheikh Bou mu maam maa joo jara jël na mu ñëw jël na barabar jël na mu ñëw yàlla soppe xalifa bi yàlla soppe xalifa bi jël na mu ñëw jël na barabar jël tabegar jël na mu ñëw jël na barabar jël tabegar kon kaay salaatu rabbi alal muxtaari sayyiduna tax ma man di way Cheikh Sidi Makhtar alhamdulillah maa ngi sant yàlla nel Cheikh Bou Diop looy waaj ki tax ma fen tàddaaj bey Cheikh Bou Sidi Makhtar bey bay bu jóg waaw Cheikh Bou Sidi Makhtar ma dellu fen tàddaaj nel Cheikh Bou Diop looy waaj ki tax ma fen tàddaaj bey Cheikh Bou Sidi Makhtar ko Sidi
Cheikh Sidi Mokhtar mbooloo mu mës a am ci dëkk bi di Njaasa këram la ñu daaree ñoo Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Mokhtar Ba Cheikh Sidi Mokhtar Ba Mam Anta Fall ya Cheikh Mouhamed Ma Cheikh Sidi Mokhtar Soppi Cheikh Sidi Mokhtar 31 décembre et def leen 31 décembre fii ci penc jàng yaña cey maam et def leen 31 décembre ku sopp Cheikh Sidi Mokhtar defal li jàng ya cey maam man gërëm la nuy doon noom Cheikh Sidi Mokhtar beneen yoon ma àggale ko